Panjay. Panjay nga nekkoon kenn ki nga xam ne yaa àndoon ak Marie bi jéey ji am ndax mën nga ñu ne walaatal ci mbir yi naka rek la demee. démb dañoo nekkoon ci place bi. Naby Vision. dañoo nekkoon ci place bi ay 21h et quelque léegi gendarme yi si dañ ñëw di laaj carte d'identité ñu laaj ñëpp laaj ko carte d'identité mu jox leen carte d'identité ñu traité ko de doomaram mu ne leen sama yaay jurul doomaram ñu jàpp ko yéegal ko ci oto bi di ko dóor après man si laa demee déposé saagam parce que saagam man maa ko yoroon si laa ñëwee fekk ñu sànni ko foofu noonu dem si laa jékki saa yi làmb ko gisuma mu nooy gisuma dara. mais lan moo indi jokkalante kàddu gi ba mbiru ay doomaram am ci. d'accord jërëjëf gis ngeen fi mu nekk nii wallaay yombul ndax Marie mi nga xamante ni moom moo dem gis ngeen seex yi nga xamante ni moom la fi bàyyi kii di wax ni moom la àndaloon ci plage bi xam naa ne sax wax yombu leen ñoom mais nag foo ñu expliquer ngir internet yi tamit mën a xam exactement lan moo xew naka la xewle ndax mënuñu yem ci bind rek wala ñu dugal loo xamante ni du ñu wóor loolu moo tax ñuy def suñu kéemti laay kàttan ngir famille bi mën a bës seen xol ngir mën a wax ci mbir yi naka rek la demee soxna si massa eggali massa léegi kan moo def yu kan moo njëkk a traité du doomu haram góor la wala jigéen. moom moo ma ko expliqué boobu fekk na may dem di jëndi boisson man moo ma expliqué loolu. bi nga ñëwee la waaw dama ko laaj kan la mu expliqué ma fekk ma dégg loolu la ku ma respecté woon la bu baax si man si yi ngeen di dégg benn bi mën na ko tuddee. Naby Vision. massa moom mu nekk xarit ci Marie mu jël benn seex tuddee ko mu nekk loo xamante ni lu metti lay dund jamono ji metti na ba fu metti yem ndax ñi nga xamante ne nii dañ la ñëw laaj bees nga jox leen ay wax yu sew jub ci ba ay mbiru doomu haram ñëw ci ñu ne baat boobu sama yaay jurul loolu indi ay complication ba mbir yi toll fii mu toll tey mu daal di ci ñàkk bakkanam mu nekk loo xamante ni lu metti la ci moom ak ñi nga xamante ni moo di famille moom tey yan kàddu seede rek nga ñu mën a jox ci Marie mi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo. salaamaaleykum Sénégal gendarme Macky Sall yi dafa teg nañ seen mëniñ de rayaat nañ beneen xale bu jigéen si Ngor xale bu jigéen bi mi ngi nii. ay waay yàlla xanaa nit ñi dañ fàtte yàlla xanaa nit ñi dañu fàtte yàlla bàmmeel am na de bàmmeel am na de aduna li ñaa aduna amul solo aduna aka am solo nag waaye nit a amul solo nit moo amul solo nit moo dul dara Macky Sall xoolaatal sa bopp suba da ngay dee Senghor a ngi fi woon Abdou Diouf a ngi fi woon keneen ak keneen a ngi fi woon Mame Abdoulaye Wade a ngi fi woon mu joxe réew mi mu rafet. mi ngi tudd Marie Gueye dëkk Ngor dem ci guddi la jënd hamburger am di dox gendarme yi ñëw arrêté ko laaj ko pièce am pare mu am ay xulloo ay jàppante entre moom ak commandant bu jigéen bu nekk ko bi nekk Ngor xale bu jigéen bi ne ko commandant bi nekk doomaram xale bu jigéen nekk sama ndey jurul doomaram commandant bi gis boppam ñu ba ma xëy xale bi dugg ko ci biir oto bi source yi nga xam ne am naa ko ci fameem quelque temps booy bi dee seen loxo ñu génne ko sànni ko ci mbedd mi sapeur yi ñoo ko mujj jël yóbbu ko fi nga xam te ne mooy morgue de l'hôpital di wax ni gars yi Marie Gueye mi ngi bàyyi benn xale bu ndaw boo xam te ni mooy 2 ans la am muy doomam bàyyi njaboot bàyyi lépp ñu def ko jëfin bu ñaaw bi man dama jàpp ni lii ñuy def yëpp c'est à l'image de Macky Sall Macky Sall leen digal na leen def leen lu leen neex dara du leen ci fekk rey leen dara du leen ci fekk mais na leen leer ni bépp bakkan bu ngeen mës a rot Sénégal bépp bakkan bu ngeen mës a rot Sénégal kaka def ak kaka sant ñëpp dinañ leen traduire justice dinañ ko layoo sunu borom mais dinañ ko layoo ak justice Sénégal bu fi Macky Sall jógee li ngeen di def ñaaw na. dañoo xëy gis information bi ñu gis ne su benn sénégalaise tudd Mamy Gueye moom la police doon interpellé après forme gaañu ci en tout cas daal si benn interpellation police si la gaañoo gars yi di ko ñaawlu mu nekk énième bavure policière boo xamante ne am na Sénégal boobu ba tey ñi ngi toog di déglu autorités yi gisuñu benn policier boo xamante ni mais remettre nañ ko si loxo yoon wala ñu mettre ko en cause et cetera gisuñu dara maanaam benn réaction amul comme si
si la police tue c'est normal mais bu ñu gisee ay population yi nga xamante ni yàq nañ benn magasin wala yàq nañ benn affaire gars yëpp toog ci télé yi yuuxu wax même ñi nga xamante ni ñooy toog ci émission yi sax duñ leen dégg ci cas yu mel nii wala bu ñu leen déggee ci benn moo lañ koy def après rombaas jàll alors que c'est très important quand on dit que l'État a le monopole de la violence nekkul pour muy violenter ay peuple am saa su ne non du loolu wax dëgg yàlla ñii nga xamante ni ñoo ngi gaañu rien que pour xeexal seen gox wala xeex ci benn affaire wala sax xeexuñu woon dara dalu leen woon jot bokkuñu woon ci combat bi bal perdu ñëw ñu gaañ wala leneen am ñu gaañ leen ci wax dëgg yàlla dañoo war a xool ñi leen gaañ lan moo tax ñu gaañ leen et puis est-ce que waroon nañ leen a gaañ ci moment bi ñu leen di gaañ lii mooy état bu sérieux ñu dox ci loolu. mais gis nañ ni depuis 2021 moor yi fii am gisoon nañ fi policier bi nga xam ne Parcelles Assainies la woon nga jàkkaarloog nit xool ba mu saf la nga daal di tuer taaj mu wàcc nga continuer demoo sax xool corps bi daanu ba xam yow gaañ nga ko ba xam mën nga ko sauver et cetera non sa yoon new si loolu y avait vraiment volonté de tuer bii xamuñu cas bi nu mu demee mais dañoo gis ni rek beneen ray la boo xamante ni police ko defaat léegi nag ñu wax ni carrément ñun est-ce que dañoo nekk dëkk boo xamante ni police seen benn rôle la ñu am muy rey wax dëgg yàlla bu fekkee ci loolu lañ ne nañ continuer ci dëkk bi te xamante ni wax dëgg yàlla dëkk bi jeex na tàkk amatul dara lu fi nit mën a sauver bu fekkee ni nag dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni am na tuuti lu normal wax dëgg yàlla nañ ñu wax nit ñu ñii nga xamante ne rey nañ leen te tey jii ñu bëri lool ñi leen rey nañ leen mettre en cause ñu jéem a xool naka la leen di tëjee lii mooy dëgg ku ko waxul aussi lii mooy dëgg voilà nekk président de la république am le monopole de la violence nekk ci gouvernement am le monopole de la violence wala nekk policier wala unité wala armée wala nga foo mënti doon warul tax bu nit ne ñoxoon njaay nga ni tépp bal mu wàcc wala nga ni tépp violence ba mu gaañu ci lii du rôlu homme de tenue du rôlu keneen ku dul homme de tenue waaw rey nit moom wax dëgg yàlla moo war a nekk dernier recours ci àdduna maintien de l'ordre wax dëgg yàlla rey da cee bokkul xanaa buñ demee ba mu leer na ni fii li moment de légitime défense la mais yaakaaruma ni soxna si am na leen lu mu def loo xamante ne nit mun na koo defal ba mu gaañu ci mbir yooyu di wax ne rek wax dëgg yàlla état bi ñu ngi leen di wax ci li nga xamante ni ñoom lañ fi dese ñu jéem a xool naka la ñuy régler seen problème yii di rey nit ñi nii mu mel ni ay weñ yooy rey wax dëgg yàlla normalul ci benn yoon te du loo xamante ni nit war na ko mën a seetaan ñuy wax ni journalistes yi aussi bu ñuy wax ci cas yi nañ ci accentuer seeni édition de telle sorte que nit ñi dégg leen parce que tamit gis nañ fi ba gars yi rayee fii en 2021 coow li lu mu doon bëri yëpp ay quelques émissions ngay dégg ñu wax ci te tuuti lañ ci wax du sax bëri wax dëgg yàlla nañu wax Macky Sall dëgg ni ko sa gars yi nga xamante ni ñoom nga dénk ordre Sénégal ñi ngi rey nit ñi bu fekkee yëgu ko ñu yuuxu mu yëg ko voilà parce que tamit nag moom ça m'étonnerait mu bañ ko yëg wax dëgg yàlla waaw mais tamit nag wax pour mu dégg ko fàttali ko ni lii rôle am la pour mu régler ko aussi dafa baax nañ ko jéem a def sama gars yi jërë ngeen jëf di wax ni famille bi nga xamante ni mooy famille Mamy Gueye dal wax ni waaw condoléances les plus sincères di ñaanal ki nga xamante ni Naby Vision yàlla xaare ko àjjana te mu nekk yan boo xamante ne luy woyof ci seeni famille la incha allah rabbi bu ñu mun ko voilà diigal ci jàmm incha allah rabbi